ndax porte parole bi wax na ko nee na seen bis boobu moo gën sax tabaski nee na ñun kuréel sàngam bisu màggal moo gën tabaski li mu wax laay wax Bass Abdou Khadre moo ko wax mu nekk loo xamante ni ay neen la parce que tabaski yàllaa ko digle ci alquran fa solli li rabbika wanhar fa solli li rabbika wanhar suratul kawsar aaya bu gàtt ñëpp ko mokkal man damay bëgg ci live yi su may indi aaya ma indi aaya yoo xam ne ñëpp a koy jàng ñëpp a koy mokkal loo xam ne mu ngi tàmbalee peut-être amma ba naas yi dafa simple suratul kawsar fa solli li rabbika wanhar na nga jullil sa boroom soo paree nga rendi yàlla mu ne ci ibrahim wa fadaynaahu bi zibhin azim ñoo ko jox ab kuy bu mu tabaski ok léegi porte parole bi ñëw na ne leen màggal moo gën tabaski noonu la ko waxee muy loo xam ne ay neen la parce que bisam boobu amul fenn fu mu sax ci alquran ak sunna saxul fenn ci alquran ak sunna saxul bis la boo xam ne ay nit ñoo toog benn famille ñoo toog xalaat ko créer ko teg ko ba seen maam boobu sax ñuy wax xëy na amul fu mu ko wootee kenn ci doom yi moo ñëw créer ko daal di koy teg ñu ne leen léegi seen bis bii ngeen ne diine la ba tuddee ngeen ko sax pèlerinage ba nee ngeen sax moo gën tabaski ñenn ci yéen nee ngeen moo gën màkk moo gën sax aji màkk comme ni ngeen koy waxee nee ngeen moo gën ñenn ñi loolu la ñu wax nee nañ dem fa moo gën nga dem màkk boo fa demee sax jaratul ngay dem màkk loolu dañuy dégg seen waxkat yi di ko wax dañuy dégg seen cantkat yi di ko cant di ko wax ñu ne waa yéen seen bis boobu tey ngeen ne moom moo gën ci bisi ku fa dem boo deewee aljanna nga jëm comme ni ko Bass waxee ne bis bi ku fi ñëw dee fi ku fi faatu nga dee fi aljanna nga jëm li ngay faatu dem ci aljanna fan la ko yàlla recommandé fan la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle fan la ko yàlla waxee lu toll ni bis boobu fan la ko yàlla waxee amul benn aaya bu ko yàlla waxee lu dul nga dem jëli benn aaya ne yàlla moo ne inna allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna yàlla moo ne dafa jaayanteeg julli ñi nga xamante ni dañoo jël seeni alal ak seeni bakkan tayale ko ngir yàlla nga ne loolu moom mooy gàmmu loolu du dëgg loolu yàlla muy wax ci saxaaba yi ñoo tayale seeni alal ak seeni bakkan ak seeni dëkkuwaay génn Makka bi nga xam ni moom la ñu xam génn Madina jóge fa bàyyi fa seeni njaboot bàyyi fa seeni mbokk gàddaay ak seeni alal ñu ba ko fa ñu daal di dem Madina yàlla ñooñu lay waxal jàmbaaru islam yooyu lay waxal saxaaba yooyu lay waxal ñooñu nga xamante ni tey bu ñu jotee ci diine ginnaaw yàlla ñoom ñoo tax tàmbalee ci Aboubacar ba saxaaba bu mujjee faatu muy kan Amir ibn Tufayl ñooñu la wax yàlla di tagg ñooñu ci lislaam di tagg ñooñu ci alquran waaw yow nga taxaw nga ne loolu lu muy firi mooy sama bisu maam du dëgg c'est pas vrai firiwul sa bisu maam. di ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax ngeen tapoter ko ñu leeral dëggu yàlla bi.